BM Production vous présente. seetlu dara ci kër gi lu xew dafa am lu nekk ci kër gi wala. maanaam yow boo xëyee gàddu sa saak dem te man mii jigéen saa bu ma xëyee di daw pour def ci kër gi loolu ba kañ. daa am lu ma la bëgg a laaj de. loolu la moom Fatima moom may lépp xaalis si natt bi ma ne naa ci waxtaan ak yow comme te sama doom te yaa ma gën a naan di jéeg. bañ góor gu ñàkk fayda mag. mais gis na yow moom bay mel ne góor gu ñuy dab di ñan. gis na sa kii nii war nañ cee wax ak ministre bi. xam naa sama taawal bii moom. voilà su ma ko mënoon a tuxal dinaa ko tuxal ndax man kanam bi may gis bëgguma ko. maanu laa def ci seen mbir ndax fii la jaay kat jën bi ñëw di jaay nga liggéey ko. wallaahi ba mu dox. mi ngi nii ñëwatul. sama kanam yaa ko fi jëlee. waaw. xam nga ni Coupe d'Afrique bi danoo dellu nawetaan yow boo xoolee jaay sa lii ndax soo xoolee bi action bi amee xaw ma Birame Dias xaw ma bi affaire bi amee automatiquement waaw xel mi dellu nañ ci jamono ji nii def nawetaan wallaay. Pape Thiaw li bi dem dama cee ànd am na fooy toll nan la dagg nan la rey wallaay. xanaa awa man xanaa doo mën ñëw li nga may wax nii xanaa du nekk loolu nga may doyee de. su ma la doyoo loolu lan laa lay doyee. gis nga yaa mën di defal te yàlla tax gis nga man boo ma toppee ci ni ma mel wala nangam ak nangam kër gi du nii lay kër gi di mel duñu lekk duñu naan yaa ngi def kay góor baax na jigéen baax na kay defal ci li ngay def rek. xam nga Birame Dias. bu ñuy duur bal bi. waaw. maa ngi toog. jàpp sama ñàmbur. wallaay. yor sumay mbir. yoo xam ne maa ko jëlee woon biir Casamance toog sama paa bee ba ko joxoon. loolu ñaar muy yëngal. xam ngeen Dias góose la. waaw. xam ngeen lan la tax mu dóor bal bi di wàcc xamoo ko. xam naa ko. daa bëggoon humilier dañoo bëggoon humilier rek. parce que moom da koo pare ka. maa jaxase xel mi. bu ñu yéexoon tuuti day ràmb ko bal bi. réew mi tàng na tey man journal yi daal xaw ma xanaa nit ñi ñu seetaan ak nii moom nii. wala toolam. sana xarit sax yaa ngi si am ñii topp nañ dajee rek ak ngénte yi amuñu yoon ñii ñii moom man damaa man daal pour man kii sax moo tane kii parce que kii moom yël man la yël la jóge ñëpp xam nañu moom ab kii la ab demkat la mais kii keroog daal man daal maa gis bongu man gis ko muy aaw man daal buur jaaxal na ma waaye kii moom amul ma heureusement ba tey moom tey géej gi sax xëy na parce que tey moom parfois moo fi liggéey moom toogal fii booy na nga saa yi topp na dëj mooy loolu quoi. waaw mooy loolu mais du ngeen lire journal nice comme bi moom damaa war a toxu sax dem feneen xool feneen fu mu war a dem jaay jour waaw mais moo tere seen lam. lam tooroo gi di. waaw mais mon ami salaamaaleykum. Diana chéri waay jabar laa la indil. naka mbaay yaa ngi si jàmm sant yàlla. waaye saa xool baa bi def ko nii xoolal bàyyi ma ciw bàyyi ma ñu man dellu fii waaw mais mon ami laay ci loolu ne lam tooroo sa baa. chéri waay naka tàngaay bi waa gis nga gis nga xam nga man sa tante
soxna Awa yaa ngi ci. waaw nii la. gis nga ni ñuy toppatoo suñu bopp. noonu la ñu war a toppatoo gàncax gii. dëgg la ndax gis nga nooy gi ñuy nooy ñun. ci gàncax gii la war a mën a jógee. ah nii la. ak yi yàlla gun-gun. gun-gun la de. kon yow daal fan yii daal ataaya gi nga ma defee kon ci gun-gun gi nga may gun-gune. neex ba de. macha allah noonu la. moom macha allah maa ngi ci biir rek. waaw. waa nijaay. ah baal ma gis sa dama la soxla woon. ba jàmm. jàmm la. te wala bàyyi nga ak li ngay def rek. dama la soxla du yàgg. waaw kon baax na maa ngi lay déglu moom boo ma soxlaa moom ñëpp a ñàkk moom. na nga def chéri boy maa ngi fi. yaa ngi si jàmm sant naka yàlla yi tey mi ngi nii rek. naka école non tey moom jàngiwu ma. lu tax jàngi woo tey non Yaa ngi dama gërëm. seet si woon bee. kii moo tax jàngi woo Mhm. nga jeexee non chéri boy mere naa la quoi saa waxal kii dëgg na dem jàngi ban dëgg Chut. mais na dem jàngi élève la yow lan nga yow yor sa kaas toog di yow mairie sax ñii sax ñu la tane ki saa bu ko toog boo ko toppee ni mu mel ngay mel te yow dañoo war a yor réew mi ëllëg te yow ci nga war a bokk jàngal Chut lam nag sa yi moom da nga ko bëgg sa wax yi moom da nga ko bëgg trop. dëgg laa la wax de xoolal dëgg laa la wax sama séeri nga moom bëgg naa la mais dëgg laa lay wax yaa ngi merloo sax bee te man bëgguma ko koy merloo kii moo ma la gënal de buñ la tegoon teg sa table bi kii moo ma la gënal kii Cheikh Anta Tidiane kam moo ki yow boo dee ku lay jullee kii kii moo may sang moo may jullee en tout cas man daal bëggeel la nag. xaw ma mbëggeel xaw ma du mbëggeel mais daal day ànd ak dëgg saay demal nga jàng bul topp kii boo ko toppee doo jàng kii séefa la am te kii ko may séefa sax dañuy xool parce que dañ ko bëgg a porter plainte ndax li mu ko jox baax na yow da ngaa bari ay problème Non. bari loolu lijjanti non nag. saay dëgg laa la wax dëgg moom neexul man dëgg rek laa lay wax ah nijaay kër gi métti na de. bu bëggoon ñu waxtaan si rek. parce que jamono bi dafa xaw a métti. te yor kër gi dafa metti ak xale yi. dëgg la parce que boo xoolee tamit. kër ñaara ko yor buñ dee waxante dëgg. tey pour man boo wutee ma ñëwut bu ñu boolee dana neex. waaye man mii di jigéen. dama daw a daw ba sonn. soxna Awa waaw. métit bi ci kër gi ñàkk métit bi ci kër gi ah am na loo xamante ne man yëg naa ko gis naa li ngay daj gis naa li ngay def lépp ngir man mais tey comme ni nga ko waxee rek ñëpp kër gi ñaara ko yor te góor baax na jigéen baax na comme ni yaa ngi mën di def kay yow defal rek ah dëgg la nijaay. ah te am na loo xamante ne maa la ko bëgg wax waa koñ bi niñ lay séddalee ci koñ bi. waaw gis nga bu la yàlla jeyee ba nga wax ba kii mer yow boobu nga may mujjee gis fii kan yow mi kii bu meree boobu nga may mujjee gis sa place lu ci sama yoon man chaque jour père Moussa ñëw fi moo ko dëgg par père Moussa laa la wax loolu yaa ngi Père Moussa la man de yow de ku ñëw fi man dinaa fii mooy makkaan dëgg la ñu waxtaane fii ah yow Chéri boy. moom da ngaa xaw a suuf trop ak sa wax non yi nag. lu la ah waxal lu la neex fii sax waxal lu la neex Chéri boy waaye en tout cas daal dëgg moom dama la koy wax jàng dama nga jàng nit boo si toppee dama jàng mais bul topp booy bi xëyul góoru gant kiiwul nga nangu nañ bëgg nga ko mais da ngay jàng tamit boole ko ci wala loolu moom dëgg la ndax dëgg du neex. waaw kon jeex na waaw mais jubóo nañ mais ñu xuloo mais léegi man wala jàng bi ah yow. ah waaw léegi nag xanaa yow di nga tëj sa gémmiñ nag bëgg a torox di nga torox yow bëgg a torox yow mi yaa nar a torox kii yow nekk rek yow bëggoo dimbali say wajur kii nga jël kii moo la gën a jàng kii mais kii moo nekk sama xol bi nag. moo ne si xol waaw. au moins moom yaakaar na nit pour dimbali ay waajuram yow nag ay kayit soleil nga yaakaar pour dimbali say waajur ah waaye man du ma ñaan de saa yu ma yeew man maay jox sama bopp ndékki añ reer suñu kër maay joxe dépense yow la ngay def léegi même day xam nga nañuy def dugal sa saayet maa ngi fay ñëw léegi ñu waxtaan non baax na. nañ xoolal bàyyi ma dem maa ngi ñëwaat. yaa ngi dem ok waa après Oui, ñu ma. déggante bàyyi ma waxtaan maa ngi ñëw sa gaal on se baax na capte waay. ok bàyyi ah waaye foo ngay naan gufiyo de gufiyo ah sa def bu baax gi sa yiw gi ah sa kilifteef gi te leen laa lay wax nag bu la ci dara jëlee nag bu la ci dara jëlee nag man daal loolu laa am pour wax la kër gi nag ni mu mel nag dafa lekk xëy na ni bés dina ñëw nag. li nga wax dëgg la waaye dafa fekk ne rek daw gi may daw amaane ba may ñëw dañ ma ne boo demee nanga fa seey looloo waral boobu ba tey maa ngi daw di def lu mu mën yow daal soxna Awa waaye boo gënoon a góorgóorlu dina baax lool. yow daal soxna Awa ni ma la waxoon léegi daa lay waxaat rek dañ la fay sëy si loo pour nga ba nga dee nag ni ma mel nii nag boo fi génnee ci mbedd mi nag wax keneen ak keneen yor naa wala yoruma loolu nag moom danaan yow te ni nga mel continué ko rek xoolal yow daal xoolal yow teeku fu nga tee rek yàlla baax na maa ngi ci biir di noppal dégg nga. waa baax na ci sama nijaay
yow kii bu naanee gofi xanaa yow nga naan futi yow lam yow lan la ah moom jigéen la kat bu yow nit nga wala dof saa yi man dëgg laa la wax fii lam waaw xam nga jigéen lu mu gën a bañ gu mu ànd ak copain am ñuy xas copain am yow léegi comme si que day mel ne man aw ma xëy mais amoo xëy lan ngay liggéey Ablaye lan ngay liggéey aw ma xëy lu dul wër lenn ngay liggéey wër di compter patalam am naa xëy wala aw ma xëy amoo xëy amoo sutura yow mais yow lan ngay xëy yow man lu mu déedee sooy lii nga xëy lii yor naa ci kër dama ci joxe dépense te man li ma ci mën yow mënoo ko ci Ablaye fii daal topp na la kañ liggéey ba sonn nga bañ gis nga ki nekk ki jaay fii ndékk góor la mais mu ngi daan dooleem kii tamit ñu ngi daan seen doole léegi yow loo bëgg ma liggéey wax naa la nga dem maçon baa ngi fii mën naa la boole Ablaye maçon mu lay jël chaque jour mu ne ma dafa bëgg ay ñu muy yóbbu mais mu jël la nga liggéey ci Minébar waaw Minébar yow di nga ma xool koñ bi yëpp naan laay kaana 40 la mi dee fii l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur l'homme qui mérite son nom man may dem di liggéey maçon yow di weex mais yow laay kaana bu amul walaa kaana ngay doon yow man may ma jàmm bu ma yab waaye naa tey ci ñaar maçon da nga leen a gën yow waa léegi Kaolack Ousmane a ngi fi day karole demal mu da lay jël journée lu mu dee di nga laal 7000 francs moom dafa mel ne man yow instant suñu dëgg dafa am mal entendu man wàllum si ciment lu tax ci ciment léegi yu ma ko waa léegi leneen waa léegi nangul naa la léegi ok xam nga yow sama ndin fii moom duma ko nangu bokk kenn mais yow dinaa nangoo bokk yow nga ñëw fii di liggéey siras loolu xanaa di nga ko def tan siras fii ngay dal bu pën bu ñëw nga si def lan mooy siras si xamoo siras siras daal liggéey la de xaalis kiiwu ko de lam mos nañ laa saaga yow ah man sans dépense li ñu koy saaga même sama jàmm yow li ma wàccee sama bopp wàccee sama niveau ba tolloo ak yow xam nga dee mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk ma ñëw jéem a doon comme mbaam comme yow ñëw di toog yow moo tax nga naan ma siiraas kaay sama dàll fekkee sa dàll yii nii kan mooy mbaam xoolal man ak yow ku ci ëpp si kër oh mama ku ci mbaam laa wax gis nga yow nokk yow ma nokkoon ba léegi fàtt man saa yi man jaayu ma solo kese man damay nokkaati kii lam doora la man damay ñu duy ma man la laay de saa yi damay simeeku léegi nokk la yoo xam nga ma naa dem nga téewaat kan mooy maam maanaam doora ma yaakaar daa am ni nga ko sol xanaa saa yi waaye duul mbaam nga xaj mën ngaa ta wax sama kanam nga xool fekkee góor nga baax na en tout cas man daal fii daal laay toog ku mu neex na ñëw ku mu neexul bu mu fi ñëw fii daal makkaan dëgg daal la ñuy waxtaan waa jànk ci loone jàmm ah démb dama laa gisul école tey tamit gisuma la ma wàcc mën a xaar ma ñëw xool si loo ne ah maa ngi si jàmm de yow nag ah man tam maa ngi si jàmm bu baax waaye damaa xaw a jaaxle mën a xaar ma ñëw xool la baadu dara non dara ah xam naa la de waxal rek dara la waxal ah jàng wax nga dëgg parce que man seetlu naa ni fan yi mooy yi ma daan am ak mooy léegi ute na trop sama mooy yi dafay wàcc trop te man sax bëggoon naa woo laay waxtaan ak moom pour xool mag moom suñu diggante nan lañ ko mën a posé mu mën a concentré wu sama jàng bi ah loolu tamit dëgg la man foofu laa bëggoon ñëw sax ñu wax si léegi moyen yi nga daan am amatoo ko en plus cours yi bëri ngay tardé man loolu moom si gën a metti damay toog tourné duma la gis ma ne xaar ma ñëw xool la rek xool ci la nga ne mais en tout cas dama su ma soñoon waxuma la nga bàyyi ko mais su ma soñoon nga xoolaat sa taxawaay ak moom li nga wax noonu dëgg la parce que man sax seetlu naa loolu mais laay dinaa xoo ñu pose suñu diggante ma mën a concentré wu sama jàng bi te lay tax xëyul gontul di wër poto lampe yi kase nag ah bay jàmbur nag dama ko bëgg war rasta yi moo la si daaneel waxuma loolu de sax yow koor gi loo ci naat ay mbaxal yu saf nag teg si te loo ci xamul nag seexu naa jëkkëru yaa Seyda waaw fii lay lekk seen mbaxal no comment